site internet yi Leuz Info TV dalat leen ak jàmm ci xibaar mbirum Cheikh Bara Ndiaye nag moom instant bi daal dina gën a di rek di desandi fële nga xamante ni si ne nag moom moo di ca kaso ba moom muy di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw nag bi mu nekkee ci li nga xam si ne moo di grève de la faim bon yóbbu ko fii ci hôpital moom mi di Cheikh Bara Ndiaye daal instant bi daal demande de liberté provisoire bi nga xam si ne moo di avocat bi di Moussa Sarr moom la ñu ko demande mais daal dañ ko bañal moom mii di Cheikh Bara Ndiaye daal day descendi rek fii nga xam moo di ci prison moom mii di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw nag moom tax ba tey moo ngi nekk fini di réanimation nanguwul sax kenn faj ko moom mii di Cheikh Bara Ndiaye nag wéy leen di abonné